yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. auzu billahi min sharri seytaan rajim bismillahi samil alim. yéen mbokk yu baax seetaan Taif Channel tey dañ leen indil documentaire bu bees boo xam ni ñu ngi ko filmé woon ci 2006 mu doonoon coulage boo xam ne ñu ngi ko defoon ci ñaareel soraat ba ci Taif. ndax xam ngeen ne Taif avant jumaa ji di fi nekk fii jumaa ji nekk tey baar moo fa nekkoon ñu daan ko wooye gammaat muy moom ngeen di seen nii muy jàll noonu. gammaat bi ci kanam dafa amoon beneen mbaar moo xam ne moom la fi defoon xam ne fa lañ daan julli it maanaam julli tabaski wala julli korité yëpp fañ ko daan def. ñun ñoo ngi fàttali sax jamono bi nga xëy sëñ Cheikh daan na julli foofu tabaski wala korité li commencé ci biir kër sëñ ba bu ngay jàll ci biir gamaat bu ngay jàll fa soxna yi ak sëriñ si dañ ko daan laal ay sër wala ay kaala ngir sëriñ Cheikh di ci jaar. gamaat bi moom ngeen seen mu nekk nii muy loo xam ne lu yàgg la. garab yi yëpp booba ñoo fi nekkoon ay nixma diggante ba nga xamante ni nag léegi gamaat bi jóge na fi ci la sëriñ Mbàkke soxna lu nag tegoon xeeru jumaa ji ngir taxawal Cheikh jumaa ci biir Taif. te moo léegi nag indil nañ leen image yi nga xam ne nii moom lañ fa jëlee ci jamono yi nga xam ne jumaa ji mi nga waaj a àgg boobu nag jumaa ji wax dëgg sori na lool ndax sëñ Mbàkke Mohamed moo ko tàmbali woon Cheikh Abdou Fatah Mbàkke àggale ko loolu lépp nag li jubluwuñ ci dara ngir nit ñi rek am archive ndax it buñ demee ba ñu nekkatu fi ñeneen ñi nga xëy ñoo fi nekk buñ ñëwee mën a xam Taif maanaam fan la jaar ba jumaa ji egsi ndax la commencé ci gamaat ba biñ koy commencé ba bi ñuy ubbi jumaa ji lépp la fa xewoon ci ay image wala ay vidéo incha allah da ngeen ko seetaan te it bu ngeen demee ci canalu Taif Channel ci YouTube da ngeen fa fekk li nga xam ne nii mooy inauguration ba nga xam ne nii moom lañ defoon ci jumaa ja ba nga xam ne nii sëñ Alaaji Baara ci alxames ja moo fa ñëwoon ci àjjuma ja mu yónni fa Cheikh Mountakha mu jullee si ko te it amut kenn koo xëy ci bis booba ñëw fa mu ak tarixa ba mën di bokk ak foo mën di bokk ak dëkk boobu mën di jóge lii lépp image yi ngeen di seen mooy bi nga xam ne nii ñi ngi toll ci liggéey bi ak di commencé toll ci finition yi am na ci sax image yoo xam ne booba xutba yi wala ma bokk soror yi kaw gi kuule guñ ko ba boo fi jàll nag ci ngeen di àgg nag commencé gis image yi nga xam ne nii nag ci la jumaa ji pare bi nga xamante ni sëñ Mbàkke soxna wujji na suñu borom del àjjana fekk Cheikh Moustapha fekk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul fekk sëñ Cheikh Mbàkke ci la nag Cheikh Abdou Fatah Mbàkke àggale jumaa ji ba mu mel nii tey yaakaar naa ne lii mbégte la ci yoonu murid mbégte la it war na rawatina ci waa Daaru Xudoos waxuma laa nag waa Taif Mbàkke ndax Taif kat sant nañ Sëñ Mbàkke soxna waaye war nañu gën a sant Cheikh Abdou Fatah waaye nag moom li mu ko waxoon ne jumaa ji defuñu ko fi rek muy mawul boo xam ne dañ ko seetaan dañ koy toog di ko xoolaat kon xam naa ngeen xool rek li nga xam ne moom leen andi woon ba ci kanam jërë ngeen jëf dagante di la xaar ak ñaan dami sa xol amul kañaan koo gis defal ku yërmande sëriñ bi noo ngi lay dagaan te di la xaaraan ak ñaan yow mi sa xol amul kañaan koo gis defal ku yërmande te li la yarwaan ak jooy sunu lori xol yi ba fam ni wooy Giraji yaakaar ga du sooy dawe nga boole génn ma nekk moom moo nekk maanaam jiitu jumaa ji lépp loo xam ne moom mu jaatu moom lépp loo xam ne ci biir génn dina jaar moom bi yëpp sëñ Abdou Fatah mu ci moom tamit responsable ci jumaa ji ndax moom moo di ba nga xam ne ñooy liggéey ci biir jumaa ji kon foog ku mën loo ay explication yu ko mën su ko defee bu jàngee moom di sëñ Cheikh Ba moom mooy chef de santé bi maanaam mooy nekk mooy chef de daara kon ak ci ñëpp gi la daal bi yëpp la ci liggéey sëñ Abdou Fatah waaye rek chef si biñ ko nekkal lépp loo xam ne incha allah mooy parce que ñii dañoo ay talibé ba nekk laaj na liggéey nga xam ne nekk
te mu nga nan jawar a taxaw sëñ man Ndiaye ñu sëñ Abdourahmane bi ñu boole noonu sëñ Abdourahmane mun kilifa nekk suñu def nekk bu soob yàlla mu ngi jëlee ko kanam rek sëñ Moustapha Gueye di suñu kanam ñu ànd ak moom ci liggéey bi ba yàlla dogal liggéey bari liggéey day bi ñu ko tàmbalee ñi ñu doon àndoon léegi nag bi yàlla dogal fekk na andi fi ba tey lu nekk fi ba xam ne maanaam loolu ànd ko nar a waaj ma sa bëgg itam man daa ngi leen si man yàgg te xaw ñun ñi itam mën naa ne fii mu toll maanaam kenn du gànnaw sa morom ndax maanaam jeex kon daanaka tëdd rek man ñu ngi dafa seet na suñu la fay ndax su fekkee ne aw nit dañoo nekk di leen xeeb ñu ne ñuy liggéey ñu ko seet ndax maanaam soo awee ci yoon bi doon yàgg nga dem ñu def kon loolu la xam maa ngi di ñoom taali bi suñ fan dafa wax ne ngeen di jant ak weer ba def ko dee xëy di xëy bu dee del xëy fekk soo sa dee ma ko def ko def alaaj sëñ Ousmane kii da ngay wax dem ba ñëw fi doo dee di sa tànk li nga def ci jàmm te yaa ngi ci yoon waaye soo fekkee benn sa bopp gëm ne tax jàpp nga ci ajaat li nga def ko nit ñëpp def sa jox bëgg na yëpp ñoo xam sëñ bi sëriñ Ousmane Sall kon ñu daal ci seen bés bu jàng rek li nga xamante ni moom la si seen yow maanaam li nga xam ne moom lañ soxla mooy assainissement ji ginnaaw tabe yi am na ci ñoo xam ne fii lañu féete di liggéey am na ñoo xam ne nii bitim laaj na ñoom moo xam tamit ndax jumaa ji fu mu toll ak kenn ku ci nekk lan la ko fa sëñ ba tegee ak yu demee donc yi nekk ci yi réew ñëpp yaa leen jaboote yaa jaboote ñi nga xam ne ñu lay laaj nag maanaam ci taxawaay boobu gis-gis boo ci am ci maanaam taalibe yi ak biir ak diggante sëñ bi ak ngi toll ci fukki weer ak ñetti weer yi ñu war d'abord ak moomu ak genn lépp loo xam ne lii luñ ko gis na wax ko kon nan ma ko gisee lépp loo xam ne lii luñ soxla lu wax ko lu dem ci moom jël moyens ya nga xam ne bi mooy loola mën a am ñu def ko ñi nga xam ne bii dañ fee nekk di liggéey dañu fee nekk liggéey ci ñaari catégorie ñeneen ñi di ay ouvrier yoo xam ne dañ leen a jël di leen fay ak yoo xam ne ay dongal lañ yoo xam ne dañ leen jël ci daara yi indi leen ñu ne fii lu mel ne liggéey yi nga xam ne la lu ñu war a jàppale bu dee ñun ndax c'est que kenn dañoo liggéey di am liggéey mën a sédalmal ñu mën a bàyyi si mën a xaw liggéey bi loolu nag li nga def yi loo xam ne bu wax dañ jàpp ne liggéey parce que moo fi dem ci ay loolu lu ñuy dund di liggéey loolu ngir noonu parce que tamit nii noonu mal booba léegi yàlla ñuy def digg suñu xam ne liggéey bi loolu matériel jël wàlle comme bii bu may taxaw kenn ko ci li nga jëm wax nga tey bii mooy wàllu matériel benn bu solo ma sa liggéey jigul la ma waxoon ba muy woote wax ne may tamat danaa ne nag wax ne lii war na ko koy def ba njaboot muy yëpp di jàpp du ndax képp képp da nga am fi parce que am mo warloo li nga xam ne mooy liggéey bi mo tax yàlla liggéey baa ngi dox ñëpp yi am ak nga wax ne kii di tam ci gàllam mo yàlla del la liggéey ci dara mu mel neneen ndox tay taxaw du ko yéen am na ko kaw ba sey ci leneen li ci war a lépp war na ñeneen def ñëpp ñu ci tàmbaleegul ñi tàmbale waay na bare na wàllu def na yàlla lu bari moom dan moro ci moo xam ne mu metti bi seetlu nañ ne sëñ Abdou Fatah fi mu nekk dem bari na ñu ëpp ci taalibe yi ñoo xam ne comme naan comme def ci mag daal xool ni ndax maanaam non la li nga xam ne bi xam naa ko ci te ji ga ba moom day ko ñoo liggéey ma li ma sentir ci moom ne am na lu ko naree ne loolu sax di sax dañuy lan fa la wàccee loolu nag maanaam te amul benn yoon même bu nekkee ci réew bu nekkee ci réew bu fay na taxaw na la laaj lan ak lan ngeen liggéey kon nag loolu ak ñor a foofu la réeréeréeré ba ma agsi ko nangam ji nangam ne su ma diggoon assez facture boo xam ne 10 millions yi la tam su ma ko 10 millions nag suñu la manqué waaye par jour bu ma leen prix danaa jiw ay bu ma koy jiw te sama fit ci boppam dana am ña yor may nekk ñi ko jaxaw di ko teg saa bu ne du toll ne lii waaye mosuma ko teg ba ne lii metti la wala lii mën na xaar ni kon seen bas jërëjëf laaj yi nga xamante ni mu la doon laaj yëpp ci li nga xamante ni mu ci doon seen tax lépp loo xamante ni war a jumaata defe naa ne war nga koo xam yëpp li nga fi nekk bien que am na loo xamante ni na waaye li nga xamante ni moom nga fi nekk daanaka jàngal la li nga xamante ni sax moom nga fi ndax gis nañ ne maanaam bu nekkoon bitim réew wala mu nekk ci bitim réew mu gàtt dana taxaw ab biir boo xamante ni day jàkkaarloo jumaa ji man wax dëgg yàlla itam dajale moom muy yëg ba ci kaw jumaa ji fekk mu ci
nekk kon maanaam taxaw boobu ci loolu moom jaar nañ yitte ji nga xam yaakaar naa rëy na ci ñun talibé yi ñu mën ko expliquer daal maanaam li nga jox rek moom lañ ci jàpp jërëjëf si jot bu baara kon say Cheikh maanaam ñu gis ne liggéey bi ginnaaw yow yaay seetaan yi maanaam lépp loo xamante ni liggéey lu ñu liggéey lañ bi marqué maanaam liggéey ay loolu ko liggéey bi fi bokkal nekk liggéey ñoom suñu am ñi kenn ko leen li fi doon ko mën am yar ak sëñ Mohamed ñu tam liggéey ma def tamit liggéey do ko na tam do ko ko tan bu ko mën na ko tax ak mo tax tam liggéey président ak chef bi nekkal moom wax dëgg yàlla taxawaay war ci ñoom ñu taxaw def demal bi ñoom nekkal ñaan na bi liggéey kon lekk ñu ci bokk ci liggéey sant yàlla yàlla ndax man kat fii bi fii ñëw xawaay li ma waxoon mooy boo tey moom bu leen morom duñ tey naw moo tax sëñ bi moom nag ñu doo attaay bi may ay bët wér adi ba li may ko waxee mooy sëñ bi daal fekk nelawee ci dem génn ñu lu mel ni ay jàng ko ci ñëw ñi la xaw dañ génn gi may nag ma ñi moom do dañ ñu wax dañ ko wala la def génn moom tamit maanaam instant la ci may seet si lépp loo xam ci wàllu kuréel la maanaam mu nga xam ne jamono ci lépp ak ay ñaar bi nga mel noonu la jiite liggéey boobu kon sa jàng ñu ne la laaj maanaam tàmbali nan la demee woon ak maanaam fii ñu toll ndax maanaam am nga projet bu ndox bér bi volonté nit ñi maanaam li nga xamante ni mooy liggéey bi nga xamante ni gaaw maanaam su ko defee boo jàppee yéen laaj Serigne Cheikh sama xam la nalaw képp Moussa Mohamed tan ñëpp Cheikh Ahmed ko tàmbali fan projet ak laaj ko nekk ni Serigne Moustapha Gueye nekk ay Serigne ñëw ak Baye Modou Kane ak kilifa yëpp ak Cheikh Moussa bin Dias mbooleem Cheikh boo xam ni da nga toppoon nit ñi ndigal ni leen na ngeen def ci jumaa ji ngeen toog fa bu uri ite woon na leen ko ngeen defal leen loole jamono yooyu personnel bi mu ngi nekkoon 86 personnes juróom-ñetti fukki nit ak juróom-benn maanaam nuy dox sëriñ bi warul nu tam weer wu dee mu faynu ban dox ca loolu juróom-benn weer mu taxawal loolee jëlee fi personnel boobee nga xam ne dañ doon fay leen indi fi ay dungo fanweeri mbokk militaire mooy li nga xam ne doon gas carrière bi ci di fekk na indi di wax Baar Cissé moo ci jëm comme ci Baar Cissé mu nekk ñu dox te li doole maanaam bi sëriñ bi arrêté pay yooyu nag bu ñu fi ak ñoom sunu jëwriñ nekkoon sàmmandoo yi ngir liggéey bu sëriñ Mohamed daan liggéeylu jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi mooy doon sàmmandoo yi bu cay topp ja ngir mono yi nga xam ni ci lañuy di 91 di 9 février 1911 boobu di wax sëriñ Abdourahmane mu nekk fi bopp sëriñ bi ji yoo xam ne benn bu ci nekk 18 tonnes 500 moo ci dem ci sel ak yeneen 4 semaines yoo xam ne benn bu ci nekk 7 tonnes 500 moo ca dem 8 poto yooyu moo téye xubba bi nga xam ne maa mooy xubba 30 bi nga xam ne nekk ci digg jumaa ji mooy loolu sëriñ bi jan lool moom laa koy expliquer maanaam semaines yi nga xam ne moo ko téye woon juróom-ñetti semaines la woon ñeenti semaines yoo xam ne benn bu ci nekk 18 tonnes moo ci dem ak ñeenti semaines yoo xam ne maanaam benn bu ci nekk 7 tonnes 5 dem bi semaines yooyu di 130 tonnes moo téye maanaam 8 semaines yooyu nga xam ne maanaam moo téye xubba 30 mètres boobu jumaa ji nag surface bi mu ngi nekk benn fukki mètre ak juróom-ñaar penku ak sow gannaaw ak benn xubba mag boo xam ne mu nekk ci boo xam ne fanweeri mètre la ak ñaari soroor yoo xam ne benn bu ci nekk ñeent fukki mètre la ak maanaam soroor boobu muy joxañ nag xubba boobu mu leen ko mujj kuule barki démb ba tax na des na escalier bi nga xam ne maanaam moo jëm ci biir soroor bi ak ay poto yu fa des ak fenêtre yooyu nga xam ne maanaam dañ ko war a fermer luy dox jamonoy dox
ba sama borom mi nga xam ne maanaam mooy buur bi nga xam ne day jëfe kàttanam coobareem maanaam jëlee fi kooku nga xam ni moom mooy sunu cheikh al murabbi di Serigne Mouhamed Mbacké di bisub araba fanweeri fan moome nu yendal ko foofee kër googee nga mu dina ko ca Taïf Jadid ba fajaru ames nu jël ko rom di da tabax diir lu waram fukki weer ak benn ak ñaar yoo xam ne taxaw ko jàmbaar ji nga xam ne du tokki dafa mastere jë kenn fenn lii nga saan ñu jëriñoo ko miinunu ko dara wax fu ma dem ca loola ko kay ma wutu ma ba jee na ñuy ñaan siis boobu nu toog bu fa mas a toog ku ne ñu ngi ñaan ci daraja ak barkeem yaren ci tib maanaam sotti ko Cheikh Abdoul Fatah ak fanu njabootam ba mu sottal na yi nga xam ne moom la fi mag baax bàyyi ak doom yi ba ci ëllëg sa ci tam yi waat liggéey bi ma ci ndigalu Serigne Ala mu boole nu ak dawit yoo xam ko fi yebal di mbot gi moom wax ko kooku di ba siiw jàng mu dem mu boole nu ak jawriñ yoo xam ne kooku mu sama doy Cheikh Diop Baara Cheikh Diop Baara nag dim sa boobu moo kon nu nekkin fi nekk nu rafet man topp ci ginnaaw yi jamono yi ni wax ak yéen ñu ngi nag yàlla di julli ci di sant Taïf mbooleem loo wax ne Taïf ngir mbooloo mi boo gisee lu mel nii lépp sëñ Mouhamed la bàyyi ngir moom mënu waxoon ci làmmiñam maanaam liggéey bi loo xam ne dafa ëpp loxo rek demee ba bari bi da ngeen woo man woo bopp xarit nga sëñ ma dibil la moo ko sañ ak njabootam des maanaam ak irada sëñ Bay Fallou Serigne Cheikh Fatou Sylla Ndiaye xëy na ñaan sama borom deful dara te du jeel turam woo buy sama borom yokkal ko fanam woo ngir loo xam ne dañ ko fii ci jumat bu Cheikh mu Serigne Modou Ndiaye Assane jëful loola Cheikh Fatou Sylla xewal jëf na loolee baana nu ngi ñaan am yel yal na leen sotti am koom moom mi nga moom Amadou Moustapha tàmbalee ko ci Cheikh Amadou Tar ak ba nga xam ne moo gën a soñ nu ngi ñaan sama borom même ak salaam dafa wax dafa nu ko ngir li nu ngi ñaan suñu fa yàgg fi lool nga ni ngir ñun danoo jaayante ak Serigne ñëwaat ci yéen ma yéen kon lii dafa am lu ma ciy warlu bu ko defee ngeen mën ko seen njaboot go ndax ngeen mën maa dul mëpp ndax maanaam di waroon alas bi mbooloo mee ba sub tey jii ñu fi def ngir Serigne Cheikh Moussa mu ngi nii teew ak njabootam nii maa ji lii mel nii seex ko bépp mën a wax ku jot mbooloo mu ngi fi di fi teew boo jëmam di fi teew ba tax na nu ngi koy ñaanal yal na su tëri moon fan dara yu mu ngi ñaanal Serigne Abdou Fatah mu yàgg fi lool ak njabootu ci Amadou Moustapha gépp góor ak jigéen mag ndaw bay wut na particulièrement ko yarangaat moo leen wut waaye yooyu ñaar rek mu des si ñëpp yeewi ko noonu ba mu des Cheikh Kane mi nga xam ne mooy ba xala ndu doomu bàyyi na yim nduur kenn daam bu sëñ Modou Lo Beri so des ci dikk gënt yi ngir des bii sëñ bi mën na ni maanaam jumaa ji waaye jëf rek Cheikh Moussa moo def wax ko ci làmmiñam ak bi waree tàmbali jumaa wax foofee ngeen jël foofu waa ñàkk rek pas-pasam moo ko xañ bis boobu sëriñ mun xaamum sëriñ Bachirou teew ak teew na ak watu ci Mbacké rek teew na ci jumaa teew na fi ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Mbacké sëriñ ñëpp teewul fi ak sëriñ Xaadi maanaam Cheikh Saxani noo engagé dëkk bi keroog ñoom ñëpp teew nañ fi ba tax na nu ngi sant bu baax di ñaan borom rawdatu bi lépp loo xam ne day aw yiw bàyyi ko fi jar na liggéey ko ko jërëjëf kon sëñ Aliou laaj la benn laaj rek ñu daal di jox Serigne Cheikh Ndiaye mu jeexal wax ci dañuy laaj leen laaj mooy dañuy dégg ñu naan Mady Ndoye te dina am ni ñi ngi doon ñekk ci biir réew mi am ñu nekk biir réew ndax ñu ngi ñëw fii waaye xamuñu Mady Ndoye ko sëñ bi waxee nee na toog na ay fan xam nga li ñuy baax waaye mun ko étudier waaye naa benn bu ñëpp daal di jël dew xam jël ci doxal mais nee na bi ko étudier ba indil bu bi mu njëkk a defal ñu ko firi nee ko ko bi laa ko def moom moo defar mooy architecture France yi mooy sëñ Mady Ndoye mooy ku ñuy wax ñing moom moo yore fere maanaam li fere ñing kon kooku mooy maanaam moom Babacar Mbaye am njëkkoon nekk professeur yu baax ci jumaa yi wàllu ferraillage léegi nag bu jógee lañ ko def Babacar Mbaye kon am na tamit keneen kon saf yi nga gis safo bi li nga xam ne moom mooy safo bi mu ngi def ab li muy bënt rek mooy ñu ñëpp ay talibé lañ
suñu sañoon itam maanaam di ay murid saari dégg na di maanaam mel ne ànd nañu jaxle xam fulla ak fayda leen nga xam ne ngeen fulla ak fayda bi baax déedéet dem kon ci dimbali woon mën leen mooy réussir li la amal njëg nga nekk ci te bañ cee gestu kenn ñu doon ak waa dina bépp àndandoo woon wan la gaaw itam doo ca tam nee na loolu mooy fayda ne fulla mooy seet loo am lu la amal njëriñ ngeen war na doon yóbbu yow nga nekk muy benn yóbbu ba ci des mooy ñuy faral di wax ni maanaam yoon nit du ci ànd ak fee nekk na ngi maa nit maanaam nit ci nitu sëñ Tuubaa lees koy royee ndax dañoo wax ne mu xam bi fi waaj jógee dafa woon sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Mbacke Mbacke ne leen da dénk digal ñi gànnaayoo ñu ne ko bisimilah mu leen na ngi defar seen i detal ba ku leen gis bëgg defar seen jikko yar ci boog jaxasoo gi yéen naw la kon loolu mooy kon maa ngi yoon fu mu nekk na civilisé am na wax na service defar moom ba mu baax defar ko ba ku jaxasoo moom doo ko fekk loolu laa ko ñu maanaam loolu nga wax dafa am la wax nag gi dox di wax Mouride Sarr mu nekkoon représentant Madiou bi nga xam ne maanaam moom la bàyyi woon fii ci liggéey bi di ko superviser liggéey bi di ko wax ku di wax Paa Diouf Seck ko Seyni Babou nekkoon chef ferrailleur fii jumaa ji di fi liggéey mu nekk fii di fi liggéey ba jamono yi nga xam ne ci leen tàmbalee soro yi kaw dal bi nga xam ne ci leen tax tey ci kaw dal bi ci la Seydou bàyyi mu bàyyee man nga nekk ne ko di wax Bakar mu ndaw bay man te loolu nat la bi rek ngir bari na ko yéen muy dem ko rek moo ko waral waaye ñoom nu leen di ñaanal ni ñu ko tàmbalee yàlla na ak ñoom julli yàgg ci dajee Moustapha Mouhamed jërëjëf sax ma fent ni mu ne doon mu xalu fekk ndax juma ji xam na ne nekk génne nañ ko fi ay photo sa lay lu nekk léegi ñu bëggoon a laaj tolluwaayu jumaa ji fu nekk ci dara su ko defee mu doon problème am na sant nag nga xam ne mooy sama sëriñ sëriñ Abou Mbacke di ko ñaanal yàlla ginnaaw moom lu xew tey lépp moom nee na ñi ma nit ñoo ko indi présent mooy ñoo xam nañ complication bi nag li si ñëw xëy na li nga xam ne ñu ngi wàllu kayit jet la xëy na tàmbali ba suñ joxe ji mu leen waaye la nga xam ne moo ci aju woon ci wàllu kayit nga xam ne ñu fee fan ko def maanaam yàlla dogal na bi indi dem loolu nag su ko nit ki defee ci lu toll nii sant yàlla la nga xam du xam ne kenn ko am na maanaam suñ rek mu yow ko ñaan mu doon wax ci jàmm ba mën def yeneen ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi si kaw ci def képp laay kattan waaye képp ci war caa mën a jàppale la nga cee mën a jàppale yaa ko ci jàppale nit ñi ci sëriñ bi ñëpp ci yàpp ci seen xam-xam ak ñi nga xam ne dañ ciy jàpp ci seen doole ndax liggéey bi wàllu dëgg te dañ koy defee am nangu boo xam ne da ngay def ci yëg surtout xale góor yi jigéen ndax liggéey bi yii la waa Jaxees bi mu àggee foo xam ne bii jigéen di arbale xale yi seen i guddi bàyyi lu ñuy def waaye jamono yi ci xutba bi ak yooyu nga xam ne mbooloo mi fu leen neex mën a fàgg boobu météo bu xëyee bu ko gasee balaa mi di ñëw àggal loolu fas yëpp lañ koy defee man ba fi mu ne ko gisee nga xam ne ay gan ñoo mën a yëg ci sabal moo soxla doon sëriñ ak na loolu amul seen koy waaye sëriñ fi liggéey la moom am na dénkaane bi mu doon a dénk bi ne sant naa ñi nga xam ne bii bi sëriñ bi sant day digal nangoon nañoo ñëw ànd ci ndax ki nga xam ne bii mooy kii joxe digal bu taxawoon ba leen ko ak loo xam ne dina digal ba mu àgg fa jëm kon ku nangoo dikk ak am nga jërëjëf ndax nangu nga nangu ànd ak moom te loolu yaakaar naa ñëpp xamal seede ñëpp seede nañ ne ñi muy doxee mooy lépp lu buur su sañoon lépp da koy développé li ñaan gën dese jeex mi ak bàyyi kii lañ bëgg band ba moo génn rek koo xam ne dama surtout am egg ba li mu bëgg wax rek mooy suñu génn man booleegul yàlla boole maa ko mag waaye yàgg noo boole ay xel booleel ay xol mu def ma ne bay duram ba andi dama def ko ne sama rak loolu la wax maanaam dama ci Cheikh mi itam dama ñoom def malgré donc yi fi nekk fa dem boo xëyee bi ñëw ñoom yi des li ñu ci ñëw du doon dina soo tëlee xam ne nga waat moo seere nga ci ko waat ma la tëj waa tey bu fekkee ak ma joxee jët kon ñu ngi kon tey comme ak mooy si xam mooy kii di am li toog di doon sax si li boo xamante ni tey diggante doog a seq ak diggante Cheikh Dieng ak diggante maanaam daal bi nga xam ne dañ leen di danañ ko mën a fa gën a baaxee xëy na sax du la ngay toog di expliqué dara waaye nga mën te gàttal la ci maanaam jam nga xam ne nekk nga fekk sa jëwriñ yooyu muy seen Bara Cissé am maanaam itam yi nga xamante ne loolu
xaalis soo jiite woon sant ak jiwu kon yoroon nañu jumaa dafa ko mën a yor sëriñ Mohamed moom ñor na ko moo tax mu gën ne ko parce que ñëpp nag fépp sa jaar bi boo moom dafa dara may sax ne ba Bassirou Dieng nekk ñoo ngi koy sant di gërëm parce que jàpp nañu amul dara loo xam ne toujours rek maanaam kër la ke mel ne ñu ñëwoon sëriñ Mohamed gëm naa tabax ba ne benn yoon mën na ko ci sëriñ ñëpp dafa dafe parce que tey lañ jumaa jaar tey moom lay wax lépp ma lépp ma doon baax a baax naa si ñaar ñu bëgg ci doon wax liggéey rek rek waaye wax bu jël ñëwee ci man du ñoom xaar ma tey képp kon ñoo ngi sant bu baax a baax di sant bu baax a baax a baax na si mooy mos a leeral dem na jërë nga jox ñoo ngi sant bu baax a baax boole ñu nekk nag jëfal nañu baax a baax dem nag di déggal nañu lool nag tey su ñu dëggee nañ ko def naa ko def su ñëwee wax def mbir mën nañ di wax rek nag doo war na nag laaj ba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله العظيم من شر الشيطان الرجيم من مظلم ما يجيم لما يتقي عبد الخديم أعوذ بالله العظيم من شر الشيطان الرجيم من مظلم ما يجيم لما يتقي عبد الخديم أعوذ بالله العظيم من شر الشيطان الرجيم من مظلم ما يجيم لما يتقي عبد الخديم يا ابن خديم المستوى يومي نتود مستوى يا جفل جمال صرفا داني بري سوغا دم يا ابن خديم المستوى يومي نتود مستوى يا جفل جمال صرفا daane nga bëri sooga dem sa tur yi wenn raw ko sa waajurit kenn gënu ko sa askanit kenn sikku ko sa jikko nag kenn du ko am sa tur yi wenn raw ko sa waajurit kenn gënu ko sa askanit kenn sikku ko sa jikko nag kenn du ko am li tax amoo yow dendandoo jagle nga am ciw turandoo jël koo fi bokkal turandoo Aminatu du doon ndeyam li tax amoo yow dendandoo jagle nga am ciw turandoo ngir koo fi bokkal turandoo Aminatu du doon ndeyam baabu ami doonee ndeyam Seexul Xadim du waajuram te it du am ngor gi nga am ji jagle yow rek ko am baabu ami doonee ndeyam Seexul Xadim du waajuram te it du am ngor gi nga am ji jagle yow rek ko am Aminatoo jur Mustafa amintaloo jur mi tawa kon mee tawa may mi tawa li tax mu sang ay kemam Aminatoo jur Mustafa amintaloo jur mi tawa kon mee tawa may mi tawa li tax mu sang ay kemam Madina geeg Taayif gële Tuubaa gileeg Taayif gile meetari ñoo ko tollale kum neex nga dem natti ba xam Madina geeg Taayif gële Tuubaa gileeg Taayif gile meetari ñoo ko tollale kum neex nga dem natti ba xam taar ba ne woon ca Mustafa moo nekk it ci mi dawa wér ga ne woon ca Mustafa gis ngeen ko it ci mi itam taar ba ne woon ca Mustafa moo nekk it ci mi dawa wér ga ne woon ca Mustafa gis nañ ko it ci mi itam Cheikh Moustapha mësula war jalum la wax loola la nar moom lu la dig fayee ko bor kenn mësu koo gis mu bangam Cheikh Moustapha mësula war jalum la wax loola la nar moom lu la dig fayee ko bor kenn mësu koo gis mu bangam bu dee ci taar moo raw ko ne bu dee sawar moo raw ku ne fu mu toll rek dikkun ku ni ngir bëgg lislaam jëm kanam bu dee ci taar moo raw gone bu dee ci taar moo raw gone bu dee sawar moo raw ku ne fu mu toll rek dikkun ku ni ngir bëgg lislaam jëm kanam bu dee ci taar moo raw gone bu dee sawar moo raw ku ne fu mu toll rek dikkun ku ni ngir bëgg lislaam jëm kanam ma wax la tuut ci ak tabam nga xam ne Mustafa kanam li tax amul fenn itam la Mustafa mi ñàkk kem ma wax la tuut ci ak tabam nga xam ne Mustafa kemam li tax amul fenn itam la Mustafa mi ñàkk kem ne ñaara ngi jëm si ci yow na nga ci yow dëgg yow kii jóg fajar xëy si la yow
ak kii tañaxu ak lëndëm ne ñaara ngi jëm si ci yow nanga ci yow dëgg yow kii jóg fajar xëy si la yow ak kii tañaxu ak lëndëm kii fajaru dafa fanaan jaaxle ci njël mbaalu mu naan yow rek la foog na yaa ci man dara de bul gantu biram kii fajaru dafa fanaan jaaxle ci njël mbaalu mu naan yow rek la foog na yaa ci man dara de bul gantu biram kii nekk ba guddi gi lëndëm mu wër ba jaaxle fu mu jëm tënër la am dundug subaam yoolum la waay rek ne ko am kii nekk ba guddi gi lëndëm ku ko liggéeyal yaa dina la fay man nii dinaa la fay waaye yooyu amaloon ak yéen daa dina ko sama ak yëpp jox ko ñaari fay ko def liggéey di nga am yàlla yëpp dale na ci saa suñ ko soññee liggéey bu liggéey bu jafe la jamono bi toll dana jeex te bu jeexee bu mel ne moom ak fi nga ñëw ndax waa ji bëgg yàlla bëgg seen Tuuba la bëgg am maana bëgg day xam bëgg borom bi la bëgg ñu baax ñu la yàlla ko am rek ñoo ko xam te am sama yàlla fi loolu yàlla be lool yàlla dañ moom mu am Mbàkke ak ñun ñu ne yaakaar ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu la mi ngi di taw te dencu la dara te faggu war na la ñii laaj dañoo bari itam ñu ne ko lii aw jiw la mi ngi di taw te dencu la dara te faggu war na la ñii laaj dañoo bari itam añ ngeen te noo ngi seenu reer kii ñàkk añ mel ne ko war boo watuwul itam du reer lu mën na jël yóbbu këram añ ngeen te noo ngi seenu reer kii ñàkk añ mel ne ko war boo watuwul itam du reer lu mën na jël yóbbu këram fabu jiwu def ko ci suuf kii xiif ba baatu dem ci suuf bun ma robee def ma ci suuf lan laay wax ak sama borom fabu jiwu def ko ci suuf kii xiif ba baatu dem ci suuf bun ma robee def ma ci suuf lan laay wax ak sama borom